kër gi tasee ci biir ñi ci kër gi la su kër gi tasee ci biir ñi ci kër gi la kër gi la maison dëgg neexul dëgg daana ne jàmm du am fu dëgg amul jàmm du am fu dëgg amul jàmm ju saax di laay jàmm ju saax moo dëggaru kër gi yére yi tilim ci biir kër gi lañ koy fóote yére yi tilim ci biir kër gi lañ koy fóote jàmm ju saax di laay jàmm ju saax moo dëggaru kër gi seetee ci biir ñi ci kër gi la su kër gi tasee ci biir banga na trop waay mais yow après yow léegi yow mission bi nañ ko dawal léegi sax parce que sa waay xam naa léegi mu war mais woy waaw sa waay xam naa léegi mu war a woote de heure bi jotul nga ban heure nga ko joxoon kii dama ne ko bu ñu xëyee rek ah gisoo ne yow instant yi booy boo ko wóorul bi xam man moom instant yi moom mooy loolu baax teg na ma sama place ba pare mënatuma ko wax lu mu dégg mais ko taxoon fii nii ci parenthèse bi nga woo mu ñëw fii di la wuyu man mun na wiire man mun naa wiire waaw dugg si néegam le temps que ngay wax ak moom fii yow fii moom danga ko fiy téye même bu bëggee dem sax téye loxo parce que bu fekkee ma dugg ci biir néeg bu ma fekkee problème ngay am amul dëgg léegi ma xool moom léegi loolu yaakaar naa dana mën a neex mais bul ci wane nag de non yow kay téye ko moom kay bu ma fekkoon ci néeg bi dinaa ci réussir léegi jeex na la yow léegi yow dem koo woon demal ma wiire waaw Bousso maa Bousso pardon waay way day waka waka xamul sax xam ne wuy dëgg la ko seetal waaw loolu sax dégg nga caabi bi waaye jarul sax defaraat la bi may mu xam ne wuy dëgg la ko seetal ak man kon bëgg naa may changement noonu bu baax la perte la de kon pourquoi loolu léegi ma woon fii mais kon karaal xam nga ale boo gis am na retour waaw léegi yow après di nga comprendre dégg moo comprendre waaw baax na kon naa la bàyyi nga àgg ok ay yow mu ngi nii moom la waaw yow waaye maa dof xamee wu kayitu kër ak yeneen ak yeneen waaw yow léegi lu des jeex na nañ dem lu ciy def brique denceen bi waaw yow ma tees kay waaye yow
dugg si léegi nii gars ah tàngaay par gars nga dugg si léegi nii wala man sa léegi am na clim ren moo loolu ça va ci man lépp man ah ay saa sama la def ni sama ndey bébé lu xew kaay muy tàkk nañ léegi dem na Ousmane Doye yàqu na ak affaire bi mi sonal lépp xoolal lii man lii dunduma ko ak yow de dama jël sama lépp jox la ko kon ak lu ma doon. man tamit dama jël sama lépp jox la ko ba récupéré kay di nar ko teg sa loxo. ah lii mooy sax ak man. lii laa waxee ndax yow xamoo ku lay defal. ah waaw. kon amul problème. waaw li nga yor li ngay jaay dinaa ko jënd. xaaral ma ne ma. léegi da ngaa léegi instant yii am nga dara moo tax nga jéem a jaay pare. maa la yor waaye yoroo ma. mais soo ma yoree lu dul yaa ko yor mais ak lu ma doon suñu wax man bu ko waxee dañ ko respect man ak yow mais loolu it njëkk fii ma indi la fii teg maa yow suñu maison ma njëkk dugal la fu am clim yow kañ la ngelaw gi yow lu neex. su ma ngelaw gi léegi maa fi dugal sama bopp. ah yaa ngi dugal sama bopp waaw maa fi dugal sama bopp waaye yow dugaloo ma. xool lu bëgg kii gi ak foo ko mën a liggéey na nga ko liggéey indi ko. sinon xoolal dinaa la kil di nga la wax seetlu nga bàyyi ko xel maa la gën a wuyu gën laa baal di nga xool suba laa la may fekk na nga ko liggéey sinon dinaa la def lu voilà koo bàyyi. yow doo kii kenn doo ko kii mën na ma laa xaare bu dee mën a doo am kër. yaa ngi rek. Kita nak salah cuma. Jangan. Dem jam. Jam. Yang lain. Jangan cuma di sini orang. Sudah main tu saya. Misalnya. Cuma lem jam. Sangat alhamdulillah. Lagu kau ni yang sekarang. Bisa ni kau. Alhamdulillah. Lem jam. Ay jam. Salah. Kafe, yow fi ngeen ñëw dafa mel na sa baax. Parce que maa ngi doon waaj a kóol nii. Parce que dafa am benn copain bu ñëwoon keroog. Am benn gars bu ma doon patienté bu ma ko baax. maa ngi doon waaj a woo nii pour démb woon na ma dana tey dina si ñëw xam naa ñu ngi ñëw ci kanam. exact yaa ngi fekk sax si programme boobu laa ñëwoon. benn gaale bu doon ñëw kii bi ci laa demoon nii. mais dama dëkk rek su ma fa nekk yow mën naa fi jaar. xam naa da ngay patienté tuuti. ñu ngi ñëw xam naa. amul benn bu ñu ñëwee rek après ñu ànd foofu xool gaale bi. amul benn problème incha allah amul problème. bien entré. salaamaaleykum. salaamaaleykum. ça va. waaw ça va. mu def jàmm. ah gars yi daal. Souleymane ma daal ci suuf daal. non loolu daa dem ñu taw ni ci ah nee soo xool nga sedd. mais yaa ngi si jàmm. ça va nice. ça va alhamdulilah. ok kii bi mi ngi nii. ah kay di toppatoo na waaw. daal di bëgg a jaar. kii di de normal na moom. normal trop waaw. mais déggoo ngeen ci kër n'est-ce pas. waaw waxaale woon nañ ko 18 millions la. mais est-ce que xam nga gaale bi nu mu mel gaale bi man kay instant bii risque laa def dëgg mais nag war na ma ko ci photo nii mais gaale bi ma def naa baax na. non baax na gaal bi daal boo gisee ko bëgg a def. comme que waxtaan ngeen ba déggoo. te gisagoo ko moom. demal rek comme que joxagoo ko xaalis. demal ba xool nu mel. après bu teew sa xel bu dalee rek incha allah. xam naa dama baal ma gaale moom côté ba xam naa dal na ko la. kii sama rakk la kii sa rakk la. Yoroon bi sama bi dama ko war a ma bindal leen sec bi après ñu yóbbaale ko. Sec. yoo xam ne ko fay. non man sama carte d'identité génn na. ah sa carte d'identité est-ce que liquide gënul gars yi sec wóor na est-ce que. waaw instant bi moom yoruma fi liquide. xaalis kenn defatu ko ci poste bi doo xam moom. ah déet ñun nag dañu war a xàppee ak suñu poche ah. est-ce que saa yi nag yow. kii bàyyi soo kenn du ko def si bois di doxal. man moom du ma faral di gàddu xaalis bu dee kii yor na peese moom contre banque bu mu dem dina ko pièce bi defal est-ce si que pièce bi damaa wóorul na balaa bi na waa bindal bindal yow noo voté bi moo tax nga te lu wóor na rek ah bu waree bindal waaye bañ koy ñu bind ko ci këyit nii waaye ah sec bi moo nekk noonu. li may xaalis xam naa waaw. lii nii booy lii kayit la booy xaalis bi ñëwagul. xaalis bi ñëwul mais instant bi banque boo dem rek boo kiiyee boo ko tàllee
nañ la ko jox. waaw bëgg lu leer de. ñu la ko jël liggéey jox la. ndax yow copain ku bëgg xaalis nga de. kii dama kii nii la copain bi ngay bëgg na xaalis. nii rek nga bind ko nii. wóolu ma loolu de. ñun lii la ñuy doxantoo ñun di faral di gàtt xaalis ci poche. seen job set na kii da di xale rek doo ma teew. mais xam nga lan la ñuy def. doo ma teew. kon teel rek. kon xam nga lan la ñuy def waaw dañuy àgg gale bi bu ko defee ma visité wàlle ko. waaw kii mooy sama IG. bu ma xoolee gale ba pare rek après li def lépp moom la koy bàyyi mu topp. waaw mais nag am na lu may war a wax quoi. waaw kër ga sama benn papa mi ngi fa quoi mooy paa bi. waaw mais xel bi dafa xaw a naqari nag te dafa xaw a bëri wax day wax rek. léegi boo leen ñëwee bàyyi ko xel bu baax lu mu wax it bu ko lijjanti quoi defal sa liggéey. mooy loolu après lépp loo gis rek ñun boo ñu woowee dana la ci wax daal dégg nga ok xam naa fan yii dañuy waaj a génn. non da ngay wax da am foofu. waaw dafa am fu ñu bëgg a def dafa am fu ñu bëgg a mais jaay. tur bi fàttali naa la woo. waaw man Baara laa tudd. Modou waaw ok rafet waaw ok. su ngeen bind xaalis nag warul de bind rek ñu def. kon nag yow bëgg nga xaalis ah. bind rek ñu def. non ñun nii la ñuy doxantoo mais mënuñoo doxantoo xaalis si poche. baax na. mais yow wala nga koy def. Boy mënut a ñàkk samay boy lañ xam nga leen di jàppale waale xam nga. mais yow photo rek nga fay 8 millions quoi sinon c'est 18 millions. mais kii yaa ngi nii kii yaa ngi nii. xam naa léegi kon xam nga jox nga leen seen ba léegi waaye amul da ngay fexe ñu jot ñu dem xool. waaw nañ jóg àgg foofu ba defee après ñu xooli loolu. da nga bàyyi xel li mu la wax nag xaar bu wér di boobu quoi te mu ñëw indi lay dugg. wax nga dëgg de wax nga dëgg de man bàyyi ma woon xel loolu. ok nañ àgg foofu man bu ko defee ma xool dàll bi na fa tuddee. su kër gi tasee ci biir ñi ci kër gi la su kër gi tasee ci biir ñi ci kër gi la kër gi la maison dëgg neexul dëgg daanale jàmm du am fu dëgg amul jàmm du am fu dëgg amul jàmm du saax di laay jàmm du saax moo dëggaru kër gi wax nañ ko ba tax ko xam naa si son yi rek moo fi nekk loolu la ma boy bi wax sax waaw